mbokk yi nga xam ne yéen a saxoo di seetaan seen chaîne bi nga xam ne moom mooy Kër Massar Info comme niñ leen ko defalee woon ci finalu zone 6 tey nag ñu ngi leen di toppal li nga xamante ne mooy la grande finale de la zone 5 de Kër Massar mu war a opposé ki nga xamante ne moom mooy EGT Entente Jàppo Teranga ak équipe bi nga xamante ne moo nekk sama ginnaaw muy Dental tey nag ñu ñëwoon fi nga xamante ne moom mooy koñu Dental war leen a seet si nag war a ànd ak ñoom ci li nga xamante ne moom mooy xaw a wàccaay bu xaw a mujj ci li nga xamante ne moom mooy li dëgmal li nga xam ne moom mooy final bi samedi bii di ñëw fële nga xam ne moom mooy stade de Malika tey nag ñu ñëw wan leen koñ bi wan leen entraînement li nga xam ne moom mooy équipe bi Dental nan lay waajalee li nga xam ne moom mooy final bi ñu bàyyi leen rek ngeen seetaan si seen émission bi nga xam ne moom mooy KM Sport li nga xamante ne moom mooy dernière wàccaayu équipe bi nga xam ne mooy ASC Dental finaliste 2023 si li nga xamante ne moom mooy nawetaan zone 5 bu Kër Massar coach ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi leen di fay waa Kër Massar Info c'est coach Dominique ASC Dental. coach ñoom mbégte ñëw fekk leen fi nga xamante ne tey mooy seen terrain entraînement yi ngeen di waajal li nga xam ne moom mooy final mais balaa ñuy wax ci final bi nga waxal ñu entente début hivernal bi ba yegg si fi nga xamante ne mooy final nan nga jàngatee loolu. waaw début bi métti woon na début bi liggéey bi métti woon na fi. parce que soo xoolee pratiquement Dental da di ASC bi nga xam ne chaque année dafay yegg demi-finale dina bokk ci 4 équipes yi mujj donc man mosoon naa fi nekk en 2016 dem fi finale contre Entente moo ma gagné woon 1-0 ma jël fi coupe cadet en 2015 donc si laa fi jógee dem yeneen équipe yi donc cette année ci ma dellu si waat liggéeyaat ak équipe bi certes métti woon na début bi parce que ñu bëri xalaatuñu woon ni dinañ yegg si fii mais sunu borom ak suturaam ñu yegg ba final ak liggéey ak samay dirigeants ak samay supporters yi nga xam ne ñoom ñëpp dañoo nekk sama ginnaaw ànd ak man pousser ma vers la victoire et li ci des rek mooy yeggali bis bi muy gagné Entente. wax nga ko sa biir wax ngay daje équipe boo xamante ne daanaka xamante ngeen daanaka itam sorinte woo leen ngeen daje 2016 mu gagné la ngeen daje waat daaw nga éliminé Dental éliminé ko premier tour donc mu mel ni final la boo xamante ne dafay am parfum de revanche. waaw bon dina ci am ci côté supporter waaye ci man coach bi du ma ko jàppee revanche man dama koy jàppee kon match de football jàpp ni c'est un match bi nga xam ne dama ko war a jouer dama ko war a gagné. pour bégal samay supporters pour bégal tamit samay dirigeants aussi tamit pour palmarèsu entraîneur bi waaw moo tax match bi dama ko war a gagner incha allah. match bi di final final nag mooy nga xamante ni lu mujj la ci championnat nan ngeen ko waajee. waaw kon dama changement bi bariwul peut-être changement bi ay réglage lay doon ci par rapport ak adversaire bi nga xam ne moom la ñu war a jouer vu qualité équipe bi qualité joueur yi fa am. loolu ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax pour mën ko contrer le jour J ba moom du football ba ñun ñu football suñu football. ngeen am ay joueurs de qualité ku mel ni Boy Ndiaye donc boo amee joueur bu mel noonu ci équipe entraîneur yow lan mooy doon sa taxawaay par rapport ak joueur boobu. waaw mooy pousser ko mu liggéey parce que le talent seul ne suffit pas et le talent seul ne gagne pas talent bi dafay ànd ak liggéey ak fonk li ngay def ak bëgg ko xam ni le football aussi su la nit ñi yaakaaree. woo la andi la ci quartier andi la ci équipe c'est pour nga dimbali équipe boobu mu atteindre ay objectifs am yaakaar naa ni boobu ba tey ñu ngi koy gunge ci loolu et tamit mu nekk joueur bu neex a yor joueur bu discipliné en dehors de qualité technique am joueur la quoi nit la et yaakaar naa ni final bi aussi dinañ gis beneen Boy Ndiaye. en tant que coach nga mu nekk ñaari koñ yoo xamante ne daanaka sorinte wuñ lan ngay wax ñii de supporters yi lan ngay wax ñi nga xamante ne itam ñooy say naataango nga war a dajeek ñoom. waaw mooy mu am fair play bañ a am violence xam ni football du xaajale football dafay boole football rectangle vert bi ñun ñëpp daf ñuy boole si la ñuy xamante tey jii si laa xamanteeg waa Entente ci football kon tey dara ñaaw fa waru fa ñaaw ci ñaari ASC yi ñun ñëpp benn lañu ku gagné ñu xam ni kii la suñu borom jox ndam bi ñu encouragé ko félicité ko ku ñu gagné aussi tamit mu xam ne affaire bi yemul fii liggéey nga lu koy gagné mais suñu borom mooy joxe ndam ñu joué ko ci jàmm ci fair play mu bañ a am benn violence et que le meilleur gagne et di ñaanaat suñu borom tamit yàlla na ko ASC Dental gagné. merci beaucoup. merci kontaan naa di leen gërëm waa Kër Massar Info ci liggéey bi ngeen def di ko rafetlu ci li ngeen di génnee tamit suñuy talent parce que tamit lii nii
dafa yéex a am fii parce que soo xoolee pratiquement joueurs yu joué championnat yëpp Kër Massar la ñuy yeewoo mais kenn du leen xam lu tax loolu mais tey suñu gisee lu mel nii ngeen koy wane ñun dañuy am mbégte dañ leen ci encourager dañ leen ci féliciter et di gën a ñaaxaat samay dirigeants di leen gën a ñaaxaat pour ñu jàppaat ci match bi bu baax a baax gungewaat équipe bi vers la victoire finale. Et merci beaucoup Kër Massar Info. vice-président ñu gis ne yéen a ngi waajal li nga xamante ne moom mooy final ngeen tey nag équipe boo xamante ne daanaka xamante ngeen en tant que vice-président d'abord lan mu ngay wax li nga xam ne ñooy supporter entente lan ngay wax li nga xam ne mooy supporter yu Dental. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw bu ñu leen nuyoo sargal leen ci teewaay bi ci Amdalaay rawatina ci Dental ñu leen di jaajëfal bu baax liñ ci wax nag bëriwul de. ndaxte ñun duñu waajal joueurs yi rek dañuy waajal supporters yi leen di gën a waajal ci non violence maanaam ñu dem ci jàmm ñëw ci jàmm supporter seen équipe xam ne Dental moom pare na wax dëgg yàlla ren pour jël coupe daal loolu moom def nañ ci la tout pour incha allah samedi bi incha allah daal mu nekk loo xamante ne koñ ba daal danañu bëgg daal. nan ngeen waajalee final boobu noonu en tant que dirigeant. waaw ñu ngi koy waajal ci fànn yu bëri. li ci njëkk mooy li ngay waajalee final mooy fexe say jours taxaw fexe jox leen physique boo xam dañuy tax ñu gagné loolu gis nañ ko ci def su coach bi mu ngi leen di taxaw ci entraînement yu baax a baax loolu waajal nañ joueurs yi bu baax a baax côté financement côté lépp tamit incha allah ci wàllu financier rek yëpp lépp loo xam ne jour daal ci jour ba incha allah dana ko taxaw ci équipe am pour mun a gagné daal waajal nañ bu baax a baax pour joueurs yi mun a gagné daal. ñu taxaw nag ki nga xam ne moom mooy le président des supporters de l'ASC Dental donc yéen en tant que supporter entente ngeen daje équipe boo xamante ne 2007 da leen door daaw ngeen door ko mu toog premier tour mu mel ni genre revanche yéen nan ngeen di waajalee final en tant que supporter. waaw maa ngi lay nuyu bu baax di rafetlu ñëw bu nga ñëw fii di rafetlu kàddu yi ak question yi ma posé quoi waaw ñu ngi waajal suñu final bu baax di ñaan nag. ñu dem si yàlla may ñu dem comme li nga wax rek ñun instant yi ñu ngi waajal bu baax a baax ñun daanaka pare nañ quoi parce que boo duggee si koñ bi nga xam ne gars yi pare nañ je pense nga ni sànq dugg nga si biir koñ yi gis nga gars yi nañu waajalee gis nga équipe bi instant yi macha allah ñu ngi si en baisse de forme supporters yëpp pare nañ dañuy xaar jour bi jot rek incha allah ñu dem yàlla may ñu dem quoi. jour bi jot ngeen dem yàlla may leen dem ku wax nawetaan wax violence nga nekk en tant que président li nga xam ne mooy supporter lan ngay wax ñi nga xamante ne mooy supporter yi nga jiite ak supporter yi nga xamante ne ñoom ñoo war a jógee entente mu mel ni ñaari koñ yi daanaka benn la bu ngay ñëw da nga gis drapeau yu vert yi ci biir Dental gis yu bula yi ci biir entente. waaw lu nga wax ni am na solo trop waaw parce que defe naa ne sport moom bu boolewu rek walu tàqale parce que ñu ne entente benn la entente Dental moom benn la quoi waaw parce que ñun ñi xamante nañ bu baax kon daal dañuy wax ni nañ dal waaw ànd ak yar ànd ak teggin waaw parce que violence moom defe naa ne amul solo quoi waaw parce que diggante bi moom maanaam jàmm rek moo fi war a xaj pas leneen quoi parce que entente ñun ak ñoom benn la maa ngi leen woo si fair play woo leen si non violence ñun tamit wax nañ suñuy supporter non violence lenn moo ñu soxal ñu dem stade supporter yàlla may ñu dem mais violence moom wax dëgg yàlla moom incha allah du am quoi parce que ñun moom mooy loolu noonu duñ violence quoi waaw instant yi moom pare nañ li ñuy xaar mooy jour bi dem ñu dem yàlla may ñu dem non violence lañ woote waa ASC Dental. donc ñu ngi taxaw ak ki nga xamante ne mooy Boy Ndiaye nag kenn dootu leen ko présenté au niveau de la zone 5 de Kër Massar Boy Ndiaye moo nekkoon ki nga xam ne daaw moo jëloon meilleur joueur jaune bi nga xam ne moom mooy Kër Massar ren itam mu def li nga xamante ne mooy parcours bu brillant depuis début saison ba tey sa équipe yegg fi nga xam ne moom mooy final booy koñ bi forum Boy Ndiaye meilleur joueur de Dental loolu lan lay def en tant que joueur. waaw mais enthousiaste la balaa tout bon ñuy nuyu ñëpp di nuyu waa Kër Massar ñuy seetaan di nuyu waa zone bi di nuyu waa ASC Dental commencé si président Bada quoi. mais bon loolu du ñu def dul di ñu encourager chaque jour quoi parce que fii moom booy daanaka loo wax ñu ne Boy Ndiaye parce que comme li may wax toujours rek Boy Ndiaye chaque jour buy génn dañ koy xaar quoi waaw mais nag ñun moom. duñ nangu nekk favori quoi dañuy jàpp ñun ñooy cuune yi entente moo ñu mun waaw parce que nag dëkk bi dafa soxla quoi boo xoolee mobilisation bi xam ne gars dañ soxla coupe Dental dafa soxla coupe te incha allahu rabbi dañuy def lépp pour indi leen ko incha allahu rabbi commençant si man waaw promesse la. mu mel ni xale yi dañ laa sas Boy Ndiaye ñu seen yaakaar yëpp yëg ko si Boy Ndiaye. waaw loolu moom dëgg la quoi mais li may wax rek mooy du doon pression si ñun quoi parce que tàmm nañ ko quoi donc. day doon surplus pour ñun quoi ñu xam ne am na lu ñuy xaar
comme que dëkk bi nag daf ñoo yaakaar mooy dañuy joxe lépp lu ñu am bàyyi suñu bakkan prêt à mourir pour ASC Dental. ngeen daje woon 2016 Dental daje ki nga xam ne moom mooy entente 2016 entente door ko ngeen ñëw daaw ngeen éliminé ko premier tour mu mel ni genre revanche si ñaari équipe yi. waaw parfum de revanche la quoi parce que bu dul dara ASC ñoo dend donc derby la en quelque sorte mais comme li ma wax rek ñun nañ nangu doon cuune yi quoi ba bis ba mais on va promettre une chose quoi di ngeen gis lu garaaw di ngeen gis final bu neex incha allah di woo ñëpp ñu ñëw mobiliser wu quoi. si ginnaaw derby la si ñaari koñ yi donc bi ñuy ñëw gis nañ que ne ñaari koñ yi daanaka benn la. lan ngay wax ñi nga xam ne ñooy sa supporter di la seetaan ak ñi nga xam ne ñoom ñooy supporteru entente. waaw comme li ñuy wote chaque jour rek mooy non violence quoi ku nekk na ñëw sànce ba rafet dooleel sa équipe xam nga waa Dental ñuy woo ñëpp mobilisation bi quoi boo yu ndaw yi ñëpp fan su boo njaa yëpp nañ ñëw on va vous régaler quoi surprise la nag. asalaamaaleykum maa leen di bëgg waaw comme dab rek na woon foo woon rek ndox du bàyyi woon ni leen defoon daaw bu ñëwaatee ren bu soobee yàlla noonu la ñu ngi préparé bu baax a baax lépp bàyyiwuñ dara waaw ñu ngi ci physique yi ñu ngi ci entraînement yi ñu ngi ci lépp bàyyiwu leen dara ñoom na leen leer nañ def seen bopp yi li ñu moom dañ koy ñëw jël si amul leneen dañ koy ñëw rek jël dem suñu yoon coupe lañ soxla loolu lañ sëkk ak ñoom amul leneen. donc mu mel ni ay supporters ngeen donc pare ngeen li nga xam ne moom mooy mobilisation bi ngeen war a yóbbu fële stade bu Malika donc en tant que supporter lan ngay wax say naataango yi nga xam ne ñoo nekk entente. ñoom 10 heures bu leen fekkul foofu du ñu dugg ñun pare nañ pour duy stade bi ba mu fees cat ba cat 10 heures ñoom bu ñu ñëwul du ñu dugg dañuy xaar nañ ñu bàyyi rek ñun mobilisation macha allah lépp bàyyiwuñ dara. boo ñu xoolee xam ne ñu ngi mobiliser bàyyiwuñ dara xamal lañ seeg ak ñoom 10 heures dugg nañ dañuy feesal ñu amul ñun moom loolu xam nañ ko ay dañuy feesal du ñuy feesal loolu moom mooy loolu ñoom ñun dañuy feesal par force. ngeen waajal ba mu des nag benn fan. suba délassement la ginnaaw suba ngeen dem. nga yor équipe yor jour bu mel ni Boy Ndiaye lan ngeen di xaar si moom. waaw Boy Ndiaye moom mention sociale amuñu fayam dañuy ñaan yàlla mooy bis ba mu jot ànd ak wér gi yaram bu ànd ak wér ak xel rek amul problème. dañu koy indil par force moom comme dab rek waaw moom comme dab rek chaque jour dañu koy indil di ñaanal équipe bi ñëpp nag bàyyiwuñ kenn ñoom ñëpp yàlla lañ nekk si jàmm ñu ñëw liñ seq ak ñoom xam nañ ko coupe lañ seq ak ñoom. lan ngay wax sa xarit yi. waaw mafia bi moom alkayda bi ñëpp bàyyiwuñ kenn ñoom ñëpp gis nga dañ siy jàpp chaque jour guddeeg bëccëg bàyyiwuñ kenn ñëpp a ngi si ginnaaw Dental waaw bàyyiwuñ kenn affaire bi fair play lañ laaj ñun amul leneen fair play di sant gars yi bu nag instant bi ñun duñ sant ñun mooy lool ñun ay supporter lañ fair play lañ woote dem jël lu ñu soxla amul leneen waaw mafia baa ngi nii gis nga mafia bi waaw ñoom mafia baa ngi nii comme niñ ko waxee rek joueurs yi wax ko dirigeants yi wax ko président supporters yi wax ko nawetaan football dafa war a boole ay nit football warul tàqale donc ñu prônons la non violence bi nga xamante ne tey koo xamante ne rek mën na moromam mu gañi Kër Massar la ñaari équipe yi ñoo bokk fu ñuy dellu si boo ko gisee ne entente ak Dental daanaka benn koñ la donc bu match bi jeexee yéenay ànd ñibbisiwaat fi nga xamante ne mooy entente wala Dental donc ñu ngi leen di jox dig daje incha allah suba fële nga xamante ne moom mooy entente ñu dem war leen a fekki war leen a wan itam li nga xamante ne moom mooy entente après di leen jox dig daje incha allah samedi à 16h au stadium de Malika pour jox leen le match en direct sur Kër Massar Info.